baabu li ab buntu la fil mubaadarati ci jëkkante ga ilal xayraati jëm ci yiw ya waxaat timan ak ñaax ka nga xamee ne tawajjaha jublu na li xayrin jëm ci aw yiw xalal iqbaali ci dëgmal ga xalihi ci moom bil jiddi ci ak farlu min xayri taraddud njul ak déng-déngi day wax ci bunt bi ni war a njëkkante lu baax te fas ci yéene ëpple ni mu ware ak di soññee ka ñaaxe ci ku xës ba dëgmal lu baax mu ànd caakuk farlu ak yitte te bañ a déng-déngi bañ a deltu gannaaw qaala allahu taala fastabiqoo njëkkante leen alxayraat yiw ya loolu ma nga ca saaru albaqara laaya ba tolloog téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett wa qaala taala wa saari'oo na ngeen njëkkante mbaa na ngeen gaawantu bu dee ci riwaayatu warshi nag moom saari'oo rek la waaw du fa nekk ila maghfiratin jëm ci njëkkal min rabbikum gu tukkee ci seen boroom wa jannatin ak àjjana xarduha gog ab yaatuwaayam assamaawaatu mooy asamaan yi wal ardu ak suuf uiddat xaroof na ko waajaleef na ko lil muttaqiina ñeel way ragal ñi yàlla mu nekk ci Alu Imraan laaya ba tolloog téeméer ak fanweer ak ñett jëkkante lu baax ne alxuraan wax na ca saaru Baqara ne jëkkante leen yiw yi mooy jëkkante leen yu baax yi waxaat ca suuratu Al Imraan ne jëkkante leen gaawantu leen jëm ci luy maye njëgalu seen boroom ak àjjana seen boroom àjjana jooje nga xam ne yaatuwaay ba rekk dafa toll ne asamaan ak suuf si buñ leen xëttale woon ñuy benn nañu toll ci yaatuwaay day misaale yaatuwaayu àjjana bu yaatuwaay ba tolloo noonu nag kon guddaay ba moom dana war a yéeme lool wa amal ahadiisu ndal addis ya fal awalu aji jëkk ja xan abi hurayrata mi ngi bàyyi ko ci abi hurayra wa radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala baatiru na ngeen jëkkante bil amali ak jëf yiw yi fitanan ay fitna ka xita'il layli yu mel ne dogi guddi ga al muzlimi ngay aji lëndëm yusbihu dana xëy arrajulu waaja mu'minan di aji gëm wa yumsi tammi gont kaafiran di aji weddi aw yumsi wala mu gont mu'minan di aji gëm wa yusbihu tammi xëy kaafiran di aji weddi ndax yabiixu day jaay diinahoo diineem bi aradin ci marchandise maanaam ci luy gaaw a deñ di gaaw a jeex mi ne duniyaa ci àdduna rawaahu muslim hadis bi njëkk andi ci bunt bii ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra mu ne yonent bi dane woon yàlla day andi ay fitna yoo xam ne day la nam ko riis du neexa xuus jàll te loolu du weesu rek xew-xewi àdduna yi nga xamee ne bu ca nit ki dee jaar mën naa xëy ànd ak gëm yàlla am gont rek sopp ku yéefar mel ne mësta gëm mbaa mu gont ànd ak gëm xëy rek sopp ku yéefar la koy waral nag nee na mooy day jaay diineem jënde ko lu ñàkk-ñàkk solo ci àdduna mooy lu maanaam lu ñàkk-ñàkk solo ci àdduna te gaaw a dañ gaaw a jeex da koy jaral ñàkk diineem
mu ne fitna yu mel nii mu ngi ci seen kanam kon nag da ngeen gaawantu jéema def lu baax ba ngeen àgg ca fitna yooyee nee nañu addis boobu day junj xeeti fitna yi nga xamee ne day feeñ ci mujjug jamono day tegaloo nga xam ne fitna bu ñëw rek ba jàll beneen topp ja mu ne nag koo xam ne xamoo na nga ko fekkeem déet da nga gaawantu def lu baax bala nga ca àgg mu lay gàllankoor